بسم الله الرحمن الرحيم benn bés ci bés yi bésub alxuraanul karim buñ fa seenee amal fee ca Daarul Muxti ñan ñoo koy amal waa daara Cheikh Ibrahima Fati ci njiital Serigne Bassirou Ndiaye ñooy am mbégte bu baax a baax di leen yégal bisu alxuraanul karim bu mag bu ñuy amal ñu jàpp ko jeudi le 20 juin 2024 ca Daarul Muxti lay amee Serigne Bassirou Ndiaye njiital daara Cheikh Ibrahima Fati mu tuddee bés bi Serigne Abdul Xuduus moom borom Daarul Muxti dara jaale ko waajuru ndonga yi ci njiital soxna Maguette Diop di ci ñaanalaale Cheikh Abdourahmane moom Serigne Abdul Xuduus ak Baye Abdul Xuduus Ndiaye ak mbokki way dawlu yépp bés baa ngi noonu kon programme bi dana tàmbali juróom-ñeenti waxtu ci suba 9h dem ba ñeenti waxtu ci ngoon 16h xale yi wattu alxuraan danañu tari ngir fesal leen ci seenu mokkal danañ amal waxtaan wu am solo kii koy amal mooy Serigne Modou Mbacke moom Serigne Abbas moom borom Darul Muxti bés baa ngi noonu Serigne Bassirou Ndiaye jiital daaray Cheikh Ibrahima Fati moom ci woo mbooleem ay soppeem ay am ni jàmmam ay dëkkandoom waaye juru xale yi itam bàyyi wuñ leen ak waa Darul Muxti yépp ak képp kuy soppeeb alxuraanul karim ñoo ngi sàkku seenu teewaay ngir ay leeral jokkool ak Serigne Bassirou Ndiaye jiital daaray Cheikh Ibrahima Fati ci numéro bi 76 612 54 91 daaray Cheikh Ibrahima Fati jàng ak jàngale cey daara ji ñu tudde Cheikh Ibrahim ña ngay liggéey bu rëy bu ñëpp yéem Mouhamadul Bassirou Ndiaye moom am na ndam liggéey bu rëy la def ci ñii kon nañ ko xam daa sonn moom ci gone yi ba tax mu am ñu wattu lool téere bile ba xëy fi am bis bu nu jàpp ngir amal ab conférence ñaar fukki fan weeru juin mooy boobu bis xanaa ma ñaan képp ku teew ci boobu bis nasa boroom yokku la wér tamay la xaas بسم الله الرحمن الرحيم